ñi ngi sant yàlla borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu xéewale moo xéewale xeet wi sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokk yi noo ngi sant yàlla ci jaamu yàlla gu mag gi ñu bàyyi ko muy jaamu yàlla ak woor, jaamu yàlla ak taxaw ci kanam yàlla di ko jaamu ci jàng alquran li ñuy wax qiyaam. noo ngi wax ne sunu boroom yàlla subhanahu wa taala moom rek mooy aji màgg. noo ngi seede ne itam amul benn buur bu yeyoo jaamu ci dëgg xanaa moom. noo ngi wane itam ne moom rek moo yeyoo ak cant. noo ngi seede ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jaamam bi mu wóolu woon yónni ko ci nun mooy ndawam li nga xam ne moom rek moo ko doy ci jaam ñi mu wàcce ci moom alquranul karim. mbokki jullit yi tey jii bisub iid la ci àddina bi, réew yi gën a bari tey jii lañu julli mu nekk mandarga moo xam ne ci mandarga lislaam yi la bokk, di wane taarub lislaam waaye di wane benn xeet wi waaye itam di wane mbégte ak sant suñu borom yàlla subhanahu wa taala. moo tax buñ delloo ci alxuraan bi yàlla di jàngale koor daa bokk ca laayam ko doon jàngalee mooy man yàlla day ak yomb rek laa bëgg ci yéen, bëgguma ci yéen ak jafe. bu leen defee ne bàyyiloo gi ma leen bàyyiloo lekk ak naan dama leen a bëgg a teg lu metti, déedéet lu yomb rek laa bëgg ci yéen. bëgg naa itam ngeen matal lim bi ma mat sëkk ci koo xam ne amul ngànt, waaye ngeen di kàbbaral yàlla subhanahu wa taala ngir gindi gum leen gindi. sunu mbokk mi doon ko fàttali léegi nu xam ne jamono yi kàbbar la ñu nekk, muy di tudd yàlla ak di ko màggal ak di ko sant moom borom bi subhanahu wa taala. mbokk yi génn nañ ci daara joo xam ne daara ju baax ci bakkan la, ci yar ko ci sellal. ndax nit ki nga xam ne daa woor moom mën naa dugg foo xam ne moom dong moo fa nekk, fekk fa loo xam ne lu mën a naan la wala lu mën a lekk wala lu mën a jëfandikoo, waaye ixlaasam mooy tax du ko laal. waaye itam day yar doomu aadama ci tomb bi ëpp solo bi mën a dugal doomu aadama àjjana mooy ragal yàlla subhanahu wa taala. waaye itam day yar mbooloo mi nga xam ne ñoo nekk ci biir jullit ñi ci dimbalante. ku ne xam ne ne biir weeru koor jullit ñi da ngeen di gis bu baax a baax ñuy dimbalante ci ay anam yu baree bari yu bokkul. borom bi ne ne yéen ñi gëm yàlla maa gàll ci seen kaw koor ni ma ko gàlle woon ña leen jiitu woon, jubluwaay bi mooy ngeen am ragal yàlla. kon koor du lu doomu aadama sant kenn, waaye yàlla mi bind jaam ñi moo leen ko sant. ba mu leen koy sant itam ci turu ngëm yàlla la leen woo, yéen ñi ma gëm la wax, yéen ñi gëm yàlla ba àggal. kon nag yéen ñi gëm yàlla borom bi daa wax ne gàll naa leen koor ni ma ko gàlle woon ña leen jiitu woon, jubluwaay bi mooy ngeen am ragal yàlla. amul kenn koo xam ne daa soxlawut ragal yàlla, ndax ragal yàlla boo ko amul doo mën a dem àjjana. tilkal jannatu lati nuurisu min ibadina man kaana taqiya. mbokki jullit yi, sunu réew mii di Sénégal ca bawoon ca baax yañ mii noonu te mi ngi des sax day dëkk boo xam ne wala réew moo xam ne ñu am diine lañ, waaye itam ñu waggar lañ itam, waaye itam ñu am jàmm lañ, ñoo xam ne naka jekk dañ leen ma sa xam ci bëgg lu baax ak bëgg képp ku nekk ci lu baax. waaye bu ñu seetloo ci suñu jamono jii ñu nekk dañuy seetlu ne réew mi ngi soppeeku bu baax. jikko yi fi nekkoon ay baax yu baax yoo xam ne yu ñu xamoon la, ay ndëngate mi ngi ci feeñ bu baax ci wàllu pas-pas. léeg-léeg nga dégg pas-pas yu yees yoo xam ne si dalay wóor ne ca ba woon amutoon, mbaa bu doon am na itam nekkutoon lu tasaaroo. léeg-léeg itam nga gis lu teqalikoo lool wute lool ak li ñuy wax ay valeur. ñàkk gu nit ki ñàkk ay valeur ci biir réew mi dafa yaatu léegi lool. noonu ay teggin yi nga xam ne sharia daf koo jàngale ci nu ñu war a jëflanteeg suñuy dëkkandoo, nu ñu war a jëflanteeg suñu jëmi bopp yi sax da ngay gis ne loolu day tàmbali di manqué. bokk na ci li gën a doy waar nag nga xam ne daa tàmbali tasaaroo bu baax a baax mooy manifesté wu ci wàllu bokkaale suñu borom yàlla subhanahu wa taala. noonu itam sobental yàlla, sobental ay téeréem, sobenteel ay yonenteem. am na ci ñoo xam ne ci njéeméer la ñuy wax ñëpp di jàkkaarloo ak ñoom, loo xam ne ku ko dégg sa loxo dem gimiñ tu muy bokkaale ak suñu borom yàlla, ak li nga xam ne mooy sikkal, ak li nga xam ne mooy sobental li nga xam ne mooy njàngalem lislaam, ak ay bidaa yu bëree bëri yu sos yoo xam ne wax dëgg yàlla ca bawoon xamuñu ko woon, waaye nit ñi dañuy sos di dem rek. ndax buntu sos ci boppam mooy buntu boo xam ne bu ubbi koo rek seytaane saa su nekk rek ma ngay gën di rafetal nit ki gën di ñoo laxati ko di jàll. te lu ñuy sos waru fi am,
ndax yonent yàlla Muhammad mi yàlla yónni woon am na fi ñaar fukki at ak ñett yoo xam ne saa bu xëyee mi ngi jàngale loo xam ne yàlla ko sant mu war koo jàngal jaam ñi ba mu demee ba nga xam ne mi ngi teqalikoo ak saxaaba ya ci mbooloo mu mag a mag daa wax ne ndax jotliwuma saxaaba yi ñëpp ànd ne ko ah kay jotli nga mu daan ne yàlla seedeel yëkkati baaraam ba nii ci kaw asamaan ne allahumma fashhad yàlla seedeel daan ne jataay bii ku ko fekkee ku nekk li fi doon xew na nga fexe ba ka ko fekkee wut man caa jot saxaaba yi tasaaroo ci addina bi di tasaare lislaam nit ñi di ci jot ba ni mu agsee ci sunum réew loola nag ku ca jàpp ku nekk muy julli juróom ya muy dem màkka ci bu fekkee ne mën nga ko muy génne azaka bu fekkee ne mën nga ko ak mboolem lu lislaam indi jàngale ko loola doy na sëkk walis nga naan dañ ci yokk leneen wala nga naan da ngay ñambaas leneen jërug mbokki jullit yi bokk na ci li nga xam ne tàmbali na tasaaroo ci réew mi lool mooy ay jikko yu doy waar yu kenn xamut lu mel ne wàllu li ñuy wax góor jigéen góor di séq ak moroomu góoram waaye itam lu jëm ci njombe rey gu tasaaroo lool waaye ak wuute gu méttee métti itam doomi aadama yi wuute ci seen wàllu pas-pas wuute goo xam ne gu doy waar la goo xam ne dañ koy manifester sax saa su nekk te loolu lépp ay jàngoro la yoo xam ne si mépp réew mu nekk rek maanaam kóolute ak kaaraange bay ba nga xam ne ma ngi fay dandu te bu dandoo aw ay man dafaa ñëw moo tax mu jaadu nu am ay taxawaay yoo xam ne dañ caa jublu jéem a saafara dañ caa jublu jéem a xool lan mooy solutionné xeeti problème yooyu ba ca jiitu mooy jullit bu nekk yow sa responsable bopp nga sooy faatu doo ànd ak kenn buñ lay dugal ci sa bàmmeel doo ànd ak kenn buñ lay dekkil ngay taxaw ci kanam yàlla doo ànd ak kenn kon nag li jaadu ci yow nga xam ne mooy li njëkk a war ci yow mooy lii ñuy wax wéetal yàlla subhanahu wa taala buñ ci doon laaj téeméer bu ci manqué benn mën naa am koor ñu ci laaj téeméer nga manqué ca fukk sax mën nga ko caa manqué wala ñuy laaj ci aj màkka téeméer nga manqué ca ñaar fukk sax mën naa nekk waaye wéetal yàlla subhanahu wa taala wari su caa manqué benn tomb ndax la ko waral mooy yow sa jëm bopp boo tàmbalee ca sa kawaru bopp ga ca mujj ba ci sa tànk bi ba ca sa baaraamu tànk dana la wóorul yàlla ne amul kenn ku liggéey sa jëmm ji ku dul yàlla du baay du yaay du sëriñ du kenn mboolem li tàmbalee sa kawaru bopp ba ci sa tànk lépp suñu borom a ko def noonu yàlla wéete nag ci bind la noonu itam la war a wéete ci nga war koo jaamu moo tax yàlla saa bu nekk bu naan jaamu leen danaan jaamu leen ki leen bind lay wax yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum alladi xalaqakum léeg-léeg yàlla na waaw xanaa dañoo am ñu ma bokkaaleel ñoo xam ne dañoo bind comme ni ma binde am jaalu lillahi shurakaa xalaqu ka xalqihi fa tashabaha al xalqu alayhim ndax dafa am ñeneen ñu bind ñoo xam ne dañoo ngeen a jaawale lañ bind ak li ma bind ba tax ngeen may jaawale ak ñoom daa ne bali xulillaahu xaaliqu kulli shay yàlla moo bind lépp wal waahidul qahaar kon lu jëm ci buntu wéetal yàlla jullit bu nekk war na caa góorgóorlu kem kàttanam fexe ba góorgóorlu lépp luy pas-pas boo xam daa wuteeg lislaam mu génn ci moom mu dindi ko ci ab xolam ni nga xamee ne tey bu seetloo ne daa am tension buy yéeg wala buy wàcc wala daa amee jabet du dañ mukk di dem ci hôpital yi ñu koy defal ay traitement muy yéeg ko wàcc te yooyu mën naa am bu ko faatuwaale mën naa dem àjjana waaye lii nga xam ne mooy bokkaale yàlla ko faatuwaale mënoo dem àjjana yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la yàlla joxar bi ci alquran ne ko la in ashrakta la yaxbatanna amaluka wala takunanna min alxaasirin balillah faabudu min ashakirin yow yonente yàlla muhammad boo bokkaaleeg yàlla ci say jëf lépp loo defoon dana sippeeku lépp loo defoon dana mabbu te da nga bokk ci ñi gën a tarsu ci àddina ne ko nag jaamul yàlla képp te nga bokk ci santkat yi bokk yonente yi nga xam ne ñoo jiitu woon yonente sallallahu alayhi wasallam ba leen yàlla lim daa lim ba àggal daane ñoom ñii de li ñuy baax bu ñu ma bokkaale woon lépp lu ñu defoon yàqu walaw ashraku la habita anhum ma kaanu yaamaluun kon buntu boobu dañ cee war a góorgóorlu bu baax a baax saa su nekk rek nit ki di nay xool di càmbar ak lañ bët ndax li ma fas mooy li dëppoog alquranul karim ci sama diggante yàlla wala déet ñaareel ba mooy topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mbokki jullit yi yàlla day ba muy yónni yonente yàlla Muhammad xamoon na Xaadim mii taxaw da koo yónni wut yàlla de ba muy yónni sallallahu alayhi wa sallam xamoon na Abo mii da koo yónni wut allahu aalamu haysu yaj'alu risalata yàlla nee na du ma jaawale kan moo yeyoo ma jox ko sama risala yonent yàlla muhammad la taamu mu doon ki nga xam ne muy mujj ci yonente yi ne maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiyin yonente boobu mu teg sun kanam nag mooy sunu royukaay laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana am ngeen ci ndawul yàlla li royukaay bu rafet
wa in tutiuhu tahtadu su ngeen ko toppee da ngeen gindeeku sahaaba yi ko toppoon itam yonent yàlla Muhammad daan ko dar di xool la muy def yàlla nee na ñi mujj ñëw buñ gëmee nañu gëmee woon gindeeku nañ fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw kon na nit ki góorgóorlu ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xool lim fas ci digganteem ak yàlla ndax moog la yonent bi façon benn la li muy wax ndax dëppoo na ak la yonent bi daan wax li muy jëf ndax dëppoo na ak la yonent bi daan jëf moytu ak bokkaale yàlla subhanahu wa taala saa su nekk ñi ngi sensible si nit ñi nañu moytu feebar sàngam nañ moytu feebar sàngam nit ñi di ci bàyyi xel bu baax a baax waaye nañ moytu bokkaale yàlla lu mat di wax la nañu moytu li nga xam ne mooy bidaa ko góorgóorlu ba ñaari yi am sa diine doo ca sos dara sa pas-pas ak bokkaal du ci dugg soo faatoo da nga dem àjjana borom bi nee na yonte yàlla Muhammad neel saay julli man saay jaamu yàlla saak dund saak dee lépp yàlla ko moom du ma ci booleeg yàlla kenn qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin nit lu mu am ci sa dund gi laa xamul man dund goo xam ne bañ koy def ci yow yaa nga sa biiru ndey ñeenti weer yàlla yebal am malaaka mu ñëw roof ci ak dund nga am ak roogu commencé dund bu ko yàlla dindi itam kadalika du ak kenn malaaka la yebal mu jugee asamaan ñëw jël si ko loolu nga fiy dund nga xam ne yaa ngi dem ak a ñëw lii la ko may mooy sa borom yàlla moo la may ak dund su ko roccee rek nga génn àddina su ko defut ca liir ba du amuk dund bay ñëw àddina kon dund gi gannaaw moomoo ko yàllaa ko moom te moom moo lay rey moo lay dekkil kooku nga war a jëmee ci moom lépp fi nga ko war a teg ak ni nga ko war a màggale ak ni nga ko war a waggale kenn waru fa àgg bu dee ak cant moo ko moom bu dee ak toroxlu moo ko moom bu dee ak wiiru moo ko moom bu dee ak bëgg moo ko moom bu dee ak dellu moo ko moom li lépp alxuraan dana koy jàngal wa anibu ila rabbikum fa firru ila allah fastaqimu ilayhi wastaghfiru loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax mbokk jullit yi yonent yàlla Muhammad borom bi nee na moytu leen di jiyoo ak ndigalam su ngeen jiyoo ak ndigalam fitna dana leen dal mbaa mbugal mu métti falyahdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibum fitna aw yusibum adabun alim taxawaayu ñaareel bi mooy jullit bu nekk ponki lislaam yi na ci góorgóorlu na màggal yàlla ci xolam yi nga xam ne ay muqaddasaat la ci wàllu wax ak ci wàllu jëf na ca bàyyi xel bu baax borom bi mi wax ci alxuraan di ñàkk rafetlu ak a ñaawlu ñi nga xam dañ koo tegul fañ ko war a teg wa ma qadarullah haqqa qadri borom bi nee na man day fañ ma war a teg teguñu ma fa nañ ma war a wegewuñ ma noona nañ ma war a màggaluñ ma noonu loolu bu ko yàlla demee ba koy wax ci ay jaamam yow ngay dund ci biir jaam ñooñu da nga yëg ne lii muy wax lu wér la waaye da nga caa war rus ni nga xam ne boo nekkoon Italie wala nga nekk Amérique sa moroomum sénégalais def loo xam ne si day taqal sénégalais yépp ni ngay rusee noonu nga war a rusee bu fekkee sa moroomi jaam dañoo nekk ci kaw suuf si di boole yàlla ak kudul yàlla te mu wóoru yàlla li ñuy def tegul ci aw yoon sa baay bi la jur dong su fekkoon ne am na ku ñëw bëgg koo ñàkke teggin ni ngay yëgee ni muy rëy fi yow nu ko gën a rëy nga war a am ci bu ñuy bëgg a suufeel yàlla te loolu mënta nekk wala bëgg a ñàkk wormaal suñu borom yàlla subhanahu wa taala lan moo leen dal yéen jaami yàlla yi ba waggóoroo leen yàlla maalakum laa tarjuuna lillahi wa qaara te mu jaar yéen ay jaar-jaar yoo xam ne si waxad xalaqakum atwaara nutfatu alaqatu mudghatu benn bu ci nekk ñeenti weer muy ñeent benn bu nekk ñeent fukki guddi nga boole ñetti ñeent fukk muy téeméer ak ñaar fukk di ñeenti weer ñu soog a def yow ak ruu xanaa nit dong bu la dugaloon néegub góor ngeen bokk nekk ci bi jotaay rek da nga ko bàyyi xel waxuma laa nag koo xam ne laa bind moom lépp lu nekk ci yow rek moo ko def ci yow kooku da nga ko war a yëg da nga ko war a bàyyi xel bu baax a baax borom bi nee nag ku màggal yi nga xam ne mooy symboliser l'islam loolu day wane ne ragal nga yàlla dalika wa man yuazim sha'air allah fa innaha min taqwa al qulub taxawaayu ñaareel bi bu ñetteel bi mooy nag julit bu nekk na góorgóorlu jox loxo mbokkum julitam julit mooy mbokkum julit ay mbooloo boole wuñu l'islam moo nu boole la war a tax suñu diggante a tax mooy l'islam sayu l'islam genuk takkun moo ko mën a takk muy iman innamal mu'minuna ixwa mooy genn takkun goo xam ne mën naa yëkkati lépp te dara du egg ci suuf waaye geneen takkun guñ bëgg a takkee waa jullit ñi ñenn ñooy jug ña jar suñ jug innamal mu'minuna ixwa ab jullit du tooñ mbokkum jullitam du ko wor du ko fen du ko seetaan du ko reetaan
du ko xeeb waaye du ko wutal tur woo xam ne si du turu ko yàlla wutal kenn ku ne woo sa morom ñii ñooy ñii ñii ñooy ñii ñii ñooy ñii ñu julli tey ñii la ñun mbooloo sax ñu déedéet demeewul noonu de saxaaba yi bi ñu nekk ci kanam yonent yàlla Muhammad ñoom ñëpp wenn tur lañ amoon mooy ay jullit lañ yàlla ci alxuraan nee na bu leen faat doot lu mooy da ngeen doon ay jullit wala tamutunna illaa wa antum muslimun ab jullit du rajewu moo ko jullitam du ko jëw du ko bañ du ko noonu du ko ŋaañ du ko ŋàññ waaye itam du ko tànc waaye itam du ko wor waaye du lekk alalam jullit ñëpp kenn ku ne sa mbokkum jullit dafa deretam dala araam ab deram dala araam alalam dala araam innamal mu'minuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun mbokk yi dañuy dellu ci alxuraan di xool yàlla lim bëgg nu war koo dundee ñun ci suñu biir nuy dundee nu mel noona yàlla ŋàññi ne bu yàgg ñi nga xam ne ñoo taqalikoo def ay diine yu bëree bëri yu bokkut ay pàcc yu dul jeex wala takunu min al mushrikina min alladina farraqu diina wa kaanu shia kenn ku nekk jàpp fenn kenn ku nekk naan maa nekk ci dëgg gi mooy lislaam dong dëgg laa wax mooy lislaam dong ku nekk ci lislaam ak foo ma nekk ci dëgg nga nekk ku nekk ci lislaam ak foo ma nekk itam nekku ci dëgg loolu mooy atte bi gën a leer taxawaayu ñeenteel bi mooy kër yi nga xam ne dañ leen a miin ci wàllu yar moo xam njaboot gi la moo xam daara ji la moo xam jàkka ji la ba ci journaliste yi nga xam ne ñoo nekk ca fa ñuy saabale xibaar ak kilifa yi diine yi ñi nga xam ne ay njiit lañ ci wàllu lislaam seen maam ya ak seen baay ya lépp nekkoon ci lislaam nañu yar ndaw ñi yar boo xam ne yarum ngëm yàlla lay doon yar boo xam ne yarum xam-xam lay doon nit ki da nga ko yar ci wàllu ngëm yàlla yar ko ci wàllu xam-xam yar ko ci mën a jaamu yàlla yar ko ci ay jikko yu rafet ngëm yàlla bu fekkee wérut waaja day bokkaale yàlla xam-xam bu fekkee ne amut ak réer da koy teel a dugg ak jaamu yàlla bu amut dañ koy jëfandikoo ndax li la war ci sa jëmm ji boo ko def joxut yàlla rek keneen jël ko faaw keneen jël ko ngay defal keneen loo xam ne yàllaa ci gënoon a yey fuuf ngay sonal keneen loo xam ne yàlla ci gënoon a yer nañu fexe ba waxambaane ñu teg leen ci aw yoon ba duñ jàdd ci wàllu pas-pas suñ jamono ji surtout internet bi boo ko dee seetaan wala nga koy bàyyi xel da ngay gis ne ñu bëree bëri jàdd nañ ci wàllu pas-pas ñu bëree bëri jàdd nañ ci wàllu suluk ñu ñuy wooye ay quraan ne tëll génn ñoo xam ne kenn mënu na xam ci réew mi di wane ne alxuraan keese amut leneen lépp ñu te indi woon muy sunna ñu ne nañ ko teg na le ñooñu ngay dégg ñu naan jigéen mën naa julli fekk mi ngi yor baax jigéen mën naa woor fekk mi ngi baax talak loolu tàmbali naa dugg ci ay nit ba am na ñuy woote sax léeg-léeg naan li nu réccu suñu àddina mooy liñ dawut woor te fekk nekk dañoo waroon a woor te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day sunu yaay Aïcha mas nañ koo laaj yéen lan moo tax yàlla ci biir lislaam mu leen di fayloo julli te du leen fayloo mu leen di fayloo koor yi te du leen fayloo julli yi mu ne ko nii da lañ ko daan doxale ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yam ci alxuraan kese doo ci boole njàngalem yonente bi loolu mënul nekk ki koy wax da koy wax ni di ko théorie nii waaye mënta nekk ku yam ci alxuraan kese demoo ci sunna doo aj màkk boo dee màkk doo xam looy def ndax doo mën a wër kaaba gi ndax doo xam ñaata nga koy wër safa ak marwa doo ko mën a dox ndax xamoo ñaata nga koy dox mënoo teqale diggante umra ak aj mënoo ne aj fii la tàmbali fii la yem umra fii la tàmbali fii la yem ndax loolu yonte be ko leer ci ay njàngaleem te loolu mi ngi tàmbali di saare lool ci biir réew mi te la ko waral mooy ñàkk sañewu ci wàllu xam-xam kon ñi nga xam ne dañuy yar moo xam njaboot gi la moo xam daara ji la moo xam école bi la nañu góorgóorlu ci yar njaboot gi bu baax a baax te xam ne ay responsable lañ bu baax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yéen ñëpp ay sàmm ngeen te kenn ku ne danañ la laaj la nga doon sàmm ki nga xam daa jiite am réew danañ ko laaj lu mu doon sàmm waa ji nekk këram danañ ko laaj këram jigéen ji danañ ko laaj kër ji këram ak i doomam jaam bi danañ ko laaj alali ab sangam yent yi bay teg ci ne yéen ñëpp ay sàmm ngeen te kenn ku ne danañ la nga doon sàmm taxawaayu juróomeel bi mooy bépp jéego boo xam ne sunu état jéego na ko jëm ci maanaam dëgëral ay valeur ak xeex lépp loo xam ne ay jikko yu bon la dañ caa war a ànd ak moom sargal ko ca xam ne lii mooy li nga xam ne mooy waru garu lislaam rawatina ay jullit rawatina la jàngoro ju bon jooju nga xam ne tàmbali nay feeñ ci am réew mooy li ñuy wax góor jigéen wala yaasu billahi taala nga xam ne yàlla mosoon na caa dëpp ab dëkkub lëmm yàlla yëkkati dëkk bépp fa jaal na aliha saafilaha ngir bakkaar bu toll noonu taxawaayu juróom-benneel bi mooy service yi nga xam ne si ci état bi lañ yëngut ak mbooleem ñi nga xam ne si ñu ngi ci biir réew mi nañ ànd ñoom ñëpp maase ci lépp lu indi sécurité lépp loo xam ne day tax ak jàppoo am ci wàllu social te loola li mën a amee mooy ak maandu képp koo xam ne dañ laa tooñ nga dem ci kanam yoon booy ñibbi na nga am mbégte ndax xam nga ne delloo nañu sa àq
li fekk loolu amut nga xam ne dañ koy tooñ ba àggal mu dem ca yoon ba àggal wàññeeku yëg ne ba léegi am na lu des ci xelam am des ci ab xolam mooy delloowuñ ko ak xam loolu mënuñu ko ànd ak jàmm ak teqali ko itam ak ay fitna ñu moytu ko bu baax ndax xeeb nga wolof nee na xeeb nga ferñeent mu lakk sa dàgga xeeb nga ferñeent mu lakk sa dàgga moytu leen fitna joo xam ne bu ñëwee du dal ci seen kaw yéen ñi ko doon def yéen kese wattaqu fitnatan laa tusiibanna alladina zalamu minkum xaassa mbokk yi itam nu bàyyi xel ci suñu taxawaay juróom-ñaareel ci ne état bi na góorgóorlu ci lépp loo xam ne day tax politique bi gën a tegu ci aw yoon gën a sell Sénégal gii buñ nee ëpp politicien mooy koo xam ne day wor loolu lay tekki buñ nee politicien mooy koo xam ne si mën naa wax tey ba nga defee ne dana ci continuer mu xëy maanaam génn ci loolu la politique di tekki ci réew mi maanaam ay njuuj njaaj ay njublang loolu lay tekki day mel ne politique moom lislaam yoonum nekku ci ay jukki lislaam yoonum nekku ci politique lu mu doon lu may siyaasa li muy tekki mooy yéwénal dundu mbooloo mi yow mi nga xam ne yaa dox ne mbooloo mi dénk leen ma nangam bañ dénk la ko am nga responsable bu rëy ci kanam yàlla subhanahu wa taala ñun de ci lislaam am nañ ci ay misaal yu bari bu ñu jëlee Omar ibn Abdul Aziz ñaari at ak genn wàll la yéene fi lislaam ñaari at ak genn wàll bu ñu jëkkitee asaka bëgg koo joxe duñu am kuñ ko jox dañuy génne asaka bëgg koo jox ñëpp am moom daawut nelaw guddi daanaka yër ay jooy yu bari keroog bi muy faatu dafa dajale ay njabootam ne leen ñëpp maasa nañ ci ne mosuma leen a jox dara man gëm naa loolu te nangu naa ko ndax li tax mooy ñaar dong moo am mooy benn ngeen doon ay nit ñu baax wala ngeen doon ay nit ñu bon su ngeen nekkee ay nit ñu baax yàlla moo ko ci alxuraan ne maay méngoo ñu baax ñi wa yatawalla saalihiin su ngeen nekkee ay nit ñu bon du ma leen jox sama alal ngeen di ko dugal foo xam ne si damay indil problème yamal xiyam ñooñu ma ko waxoon ba mu leen wane ginnaaw yàlla jox na leen ci alal loo xam ne doy na waar lool kon ki nga xam ne moo nekk ci kanam réew mi mooy ki war a gën a sax ñàkk ndax mu amul dara lu mu am li mu yor dañ ko dénk bu ñu joxe asaka sax dañ ko war a jox président dañ ko war a jox asaka parce que alal ji mu yor moomu saaxee ni jël fii déedéet moomu ci dara président warut sax nelaw ndax lim jiite am na ci ñu néew doole ñoo xam ne gisuñu seen bët am ñoo xam ne dégguñu am ñoo xam ne amuñu ay tànk te lépp yàlla da koy laaj ëllëg yawmal xiyaam lépp yàlla da koy laaj ëllëg yawmal xiyaam loolu ku ko yëgee noonu doo ko laaj sax ku yëgee ne mbir mi noonu la diisee doo ko sax laaj moo tax daw ci ginnaaw maanaam lu jëm ci état yi maanaam su fekkee ne iman nekku fa wallahi da nga tàbbi ci loo xam ne si musiba bu mag a mag lay doon fi may jeexale mbokk jullit yi mooy nañu moytu wor lépp loo xam ne jëme kanam wàllu économie nañ ci taxaw bu baax luy jëme wàllu yar ca kanam nañ ci taxaw bu baax a baax te xam ne état bii réew mi am nañ ci ñoom yaakaar lool tas yaakaar nag bu doon kenn nga tas yaakaaram rek day doy waar yonent yàlla Muhammad day ci njàngaleem lislaam bëgg bañ a tas yaakaar gone gu ndaw sax daw tas yaakaaram bu ñu masaan a dagg meññet mu yees kam koy njëkk a jox mooy gone xool leen ci lislaam bu fekkoon dañuy miraas ña nga xam ne ñooy jegeñaale ki faatu ñëw fa toog alxuraan nee na ngir bañ a tas yaakaar wa ida xadara al qismata ulul qurba wal yataama wal masaakin farsuquhum minhu na ngeen jël ci alal ji jox leen ko ndax seen yaakaar da ci àjjut alal juñ teg nii ne dañ ko war a miraas yéen ñi ko war a miraas yéen a ko moom de waaye bu leen des yaakaar yi ñi nga xam ay jege ñaale lañ waxuma laa nag am réew mi lëm ñëpp yaakaar ne diw sangam de bu jotee ci réew mi diw sangam de bu danañu kanam nga xëy lépp nga tasoo yaakaar loolu lu doy waar la te itam mën naa indi ak gàcce ëllëg yomal xiyam ak fii ci àddina taxawaay bu mujj yi mbokki jullit yi mooy nañu xam ne diggante neen ak li nga xam ne mooy dëgg day continuer rek xeex bi nekk ci diggante neen ak dëgg day continuer rek waxtu wu nekk am na ñoo xam ne ci neen la ñuy dund ci lañ bëgg a dund ci lañ bëgg di woote am na ñoo xam ne laa wax ba àddina jeex ci neen la ñuy dund ci la ñuy woote moom la ñuy doxal itam nag waaye am na ñoo xam ne ba àddina tukki itam ci dëgg rek la ñuy nekk waaye ci dëgg rek la ñuy nekk ñaar yii nag ba àddina solo ba suñ jooni tey ba maam aadama nekkee ba léegi mooy continuer waaye yow mi nekk ci dëgg santal yàlla ndax yàlla dëgg la àndal ndax yàlla ci moom daa bokk ci ay turam ak dëgg daalika bi anna lahul haqq mbokki jullit yi noo ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala li mu nu doon sant muy koor mu nangul na ko yàlla na yàlla nangu sunu koor yi yàlla na yàlla boole jullit ñi